la moo tax àdduna bi ba léegi nii mbugal ñëwul rek daal di ñuy alag ñun ñëpp ñu daal di faatu. Sénégal ana lan moo tax ba léegi maa bëggu la. ani kersa ani pudeur yooyu noonu dafa mel ni dafa commencé di disparaître Sénégal te mbir yi defatul kenn benn problème li gën a malheureux léegi école yi da koy gis ci jour ya dëggal mu tuuti jouru Fosco yeeg ñoom seen école yi xam nga léegi ñan la ñuy roy fecckat yi loolu heure bu ma ko xalaatee damay reetaan quoi buñ defee ba suñ école yi xale yi en fait Fosco nekkatuñu def ay jeunes en nébre wala ñuy def yeneen affaire yoo xamante ni c'est intéressant mais dañuy jël kenn koo xamante ni ci fekk école bi peut-être ci xale yi moom moo ci xaw a gën a wow bët moo ci gën a xaw a am yaram bu sexy moom la ñuy jël quoi muy roy benn fecckat di fecc comme kooku ni muy feccee ñii di yuuxu ñii di daw di ko tëyëx fii ñii di daw di ko tàcc fii nii genre Sénégal bii nii lañ bëgg am ñun ndaw yii nii lañ wax que ni bés ñun ñooy gérer suñu dëkk est-ce que genre ndaw yii la jeexagul de li à côté laa koy teg di waxaale samay wax booy bi mooy Cheikh Seka doomu Seka waykat il paraît chaque année dafay organiser ay piscine party yoo xamante ni day dajale ay xale ñu nekk ci benn piscine déjà lii rek dafa c'est pas hygiénique ay xale yu ndaw ay xale ngay gis fii nii de ñu am yenn colko yi ñu sol lu tax ma dugal vidéo bi nëbbal seen kanam yi c'est parce que ñoom ñoo ko publier ci seen ay page ñu dajaloo nii quoi ay góor ak jigéen jaxasoo fecc yi fu mu gën a ñaawee colko yi nu mu gën a ñaawee xooleen kii nii jigéen quoi jigéen bu respecté sa bopp est-ce que di nga def lii nii ay nit tim la maanaam ngay def li nga xamante ni même ci islam sax yow ci islam dañ naan la boo koy def ak sa soxna dafa war a nekk ci sutura yow ngay jox impression boobu noonu nit yi quoi jigéen léegi en fait après buñ la defee benn mbir wala lenn arrivé la nga nekk fii di wax wala nangam ak sangam fekk ni dëgg-dëgg yow yaa yóbbee coono boobu noonu sa bopp. gars yi man lii nii ça me tient à cœur parce que daf ma tiital parce que ñun ay xale lañ peut-être d'ici quelques années bëgg nañu am njaboot fonder famille xam nga. yu bëri bëgg nañ ko quoi mais parents yi parfois sax ñoom dañuy yar de mais dañuy génn ñoom xale yi am seen ay jikko bopp te léegi boo dee xool ci ñi ma ko sañ a wax jigéen ñi li ñu sañ a def góor ñi sañ ñu def xaaj ba jigéen ñi dañoo téppéeral yàlla boo dugg ci Instagram bi ngay parfois ngay xool benn vidéo wala ngay scroller da ngay gis ay jigéen yoo xamante ni colka bi fi mu gën a gàtt yi fi mu gën a bonee fa lañ koy solee yor seen ay pëf di pëf am xale yoo xamante ni maanaam mënu expliquer. nekk ñu di juger kenn de parce que col ko peut-être définirul nit ki yow kan nga doon mais comme li ñuy wax l'habit ne fait pas le moine mais ci habit la ñuy xàmmewee kan mooy moine bi nit ki urée ni mu la gisee rek noonu da lay ëwalee mënoo am benn melokaan bi ba pare bëgg ñu xoolee la neneen mënul nekk mënoo ni yow da nga baax ba pare bëgg ànd ak ay nit yoo xamante ni dañoo safaanu mënul nekk c'est le milieu qui détermine l'individu loolu mënul nekk mënoo di ànd ak ay nit ñuy def benn affaire chaque jour ngay ànd ak nit yooyu noonu te après à la fin peut-être mënoo dem ba dugg ci yooyu noonu waajur yi peut-être ñi ngi yar ni ñu war a yar mais xale yi dañoo téppéeral mais da ngeen a war a redoubler d'effort maanaam waru leen bàyyi seen loxo parce que xam la moo tax il s'agit de votre réputation doom surtout doom bu jigéen bu fekkee dafa am benn melokaan bu mu mel yaay ja lañ koy taqaleel dañ naan moom moo deful li mu war a def te amaana sax peut-être moom def na li mu waroon a def yépp mais mbir yi nii ay lëmbal xam nga ay sabar surtout xale yi ñuy jël di leen exposer lii lu ñu war a bàyyi la. ndaxte ngandam plaignant xoolal ngan di dofi prédateur la nar a créer ci Sénégal gii nii bu wéeree ñuy wax loolu noonu jugeeguñ ci am lu bees lu dalaat suñu kaw te mooy natt bii nii. maanaam tontine sexuelle la bu ñu déggee tontine sexuelle mooy natt boo xam ne ak natt caay-caay la léegi nag ñoom ñi ngi doon wax ni natt boobu ñi koy def ay góor la ak ay jigéen waaye tey jii nii ba ñu duggee ci li nga xam ne moo di internet bi surtout ci Facebook bi moom ay groupe yoo xam ne groupe privé la te groupe yooyu dañoo nemmeeku ni li nga xam ne moo di jëf yooyu dafa gën a yokku ñi def annonce bi nag nañ ko doon defee rek lañ koy defee dañuy dugg ci yooyu les groupes waaye dañuy def ni bu ñu defee annonce bi dañuy wax ni képp koo xam ne intéressé na la maanaam nattu caay-caay boobu da nga leen di jël si suuf ñoom danañ la wax nan nga mën a def ba bokk ci bile natt bi nag ñoom niñ koy amalee rek moo di bu fekkee yow taille fine nga da ngay natt 1000 francs ngay joxe bu fekkee di nga xam ne moo di poids lourd yi nga bëgg a am da ngay joxe 1500 boo bëggee tamit mun nga joxe 2000 francs
di nga am li nga xam ne moo di choix bi nga bëgg te it di nga am plus maanaam massage. léegi nag natt bi nuñ koy defee mooy fukki fan bu nekk maanaam 10 jours bu nekk day am kenn koo xam ne dafay teggi boo teggee nag da ngay am appartement meublé fa ngay nekk ak ki nga bëgg a tànn maanaam Drianke wala Taï Fine ça dépend rek ñu dugale ci appartement meublé boobu ngeen def diir bu leen neex. pratique bi nag ni muy fareelee di am mooy bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Seneweb ñoom nag dañoo jokkoo ak kenn koo xam ne internaute la moom nag dafa bañ a wax turam mi ngi koy nëbb waaye li mu wax rek moo di ba mu contacter ñi nga xam ne ñooy def annonce yi ni mel ñoom dañ ko wax ni loolu yàgg na am phénomène boo xam ne du lu bees la yàgg na am te am na ñu bëri ñoo xam ne jot nañu teggi ci boobu la natt te it bu fekkee ni da nga bëgg rek am information yu gën a wër même bu weesoo li nga xam ne mooy groupe fermé yu nekk ci Facebook bi am na tamit ay groupe WhatsApp yoo xam ne mën nañ la sa dugal nga xam yow kan ngay choisir ba pare noppi xam nan lañ koy defee. ok Sénégal toll na fii quoi agsi na fii nii tontine sexuelle quoi c'est drôle. dafa garaaw de di nga gis ay nit yoo xamante ni dañuy ñëw sous comme prétexte que ni lii mooy suñu aada xam nga aada dina sax nangu na ko bu fekkee aada boo rafet la mais dama leen di laaj est-ce que rafet na quoi nga gis koo xamante ni mat na waajur wala mu nekk kilifa mën a sol yenn sol yi nii ay ndaw jàkkaarloog moom en fait muy fecc quoi surtout lëmbal. c'est pas joli. beneen vidéo bi nga xamante ni tamit jotaan naa ci mu nekk vidéo bu moom métti parce que dama naan parents yu bëri ñoo jël seen vie wu doom yi di ko mettre en danger te ñoom duñ ci bàyyi xel mooy vidéo bi. mais Sénégal c'est compliqué ay xale yu ndaw quoi ay xale yu ndaw ñii daf lay leer ni bu ñu amee 8 jàpp 10 ak 11 ans boo métul ki ci gën a mag ci ñi xale yi doon fecc foofu noonu at yooyu noonu lay am nga jël xale bi di ko lëmbal lu ay yeneen moom. mbokk mi kaay ma wala la moo tax avant tout ñu ngi leen di sàkkuwaat bu fekkee ne vidéo yi ngay seetaan intéressé na la abonneel aimé vidéo yi partagé ko ñu mën si jëriñ. waaw la moo tax malgré góor jigéen yi nga xam ne léegi fees nañ fu nekk malgré yamba bi ndox bu bëri bi naan bu bëri bi cagatu gi lépp a ngi fees dell si àdduna bi dëkk boo dem presque fees na fa dell mais malgré tout ça lu bon lii yëpp ñuy def te mu nekkoon loo xam ne malaaka yi waxoon nañ ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi nga xamee ne yëgal na leen ni day bind benn jaam bu ñuy tuddee aadama malaaka yi lan lañ ko waxoon dañ na ko yow yàlla suñu borom ndax dangaa nar a def si kaw suuf koo xam ne day tuur deret koo xam ne du la jaamu normal koo xam ni nangam ak nangam loolu noonu malaaka yi waxoon yàlla lañ ko gënoon xam foofu yàlla leen bàyyi si biir mais loolu noonu malaaka yi waxoon tey jii nii nga xam ne fees na dell si àdduna bi rayante bi turante deret bi maanaam problème yu bëri yi divorce yi lépp la moo tax lii yëpp am si jamono ji te yàlla ba léegi boolewuñu daal di ñuy mbugal te pourtant yeneen xeet yu fi jaaroon ethnie yu fi jaaroon ñi nga xam ne daan nañ def yu bon yi ñuy def ni jamono ji yàlla da leen alak totalement exemple bi ñu si njëkk a joxe rek mooy góor jigéen ñi yonent yàlla Luut alayhi salaam ay xeetam bi nga xamee ni nekk nañ ay góor jigéen di mooy yàlla mooy gu jéggi doyo soxlootuñ jigéen nee nañ góor rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba mu yónnee yonent bi mu yedde leen ba sonn ñu bañ a bàyyi xam ngeen lu mu leen alagee dafa yéegri suuf si ñoom la boole ak suuf si yéegte ko ba suuf si maanaam jege na asamaan lu toll ni ginaar bu yooxoo sax waa asamaan dégg mu dëppar di suuf si subhanallah ndax ñaawteef bu bon biñ nekkoon léegi xoolal seen jamono ji tey ñee benn ñaawteef lañ doon def muy góor jigéen si jamono bi am na lesbienne mooy jigéen a jigéen am na góor a góor am na ay tux yàmba am na ay naan sàngara si gratuitement am na ay rayante yu dul jeex turante deret fen bi wor bi lépp dajaloo fi te yàlla nangu ñooy def lim defoon xeetee seetetet yàlla yaa bëri yërmande kaay ma waxal la mbokk mi la moo tax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñetti ñaan yàlla may ko ñaari na ko benn bi du ma la ko may ñetti ñaan yi ba si njëkk dafa ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu bañ a boole ñun ay xeetam ñun waa ummatu muhammad mu bañ leen a boole mbugal leen yàlla na ko may naa la ko ñaan na yàlla deuxièmement bi ngir mu bañ ñoo boole labal ñu mu boole ñu rek labal ñu ñun ñëpp si ndox comme ni mu defoon ñu xeetu yontu yàlla lu yàlla na ko may naa la ko du ma ko def sa xeet
lii moo tax ak mbonte yiñ mënta def yàlla suñu borom du jékki-jékki rek këpp àdduna bi suñ kaw wala mu rajaxe ko wala mu def benn ndox boo xam ni dañuy rey ñun ñëpp yàlla du ko mos a def ilal abad. troisièmement bi nag bu mu ko ñaanoon nga xam ni intéressé wuñu sax si biir vidéo bi mais pour jàngale le mooy dafa ñaanoon pour nit ñi xeetam ñu bañ a am di wutee yàlla na ko boobu moom bàyyeemu ko moo tax nga gis wutee gi bëri lool mais taxul rek jubluwaay bi benn. kon mbokk mi wallahi ñawte bi bëri na lool ba nga xam ne parfois da ngay tiit parfois da nga naan yàlla mi maa du jékki-jékki rek maanaam def ñi lu raw nu mu defal yoon ci yàlla du ñun jamono bii nii lu ñuy def si mbont moo ëpp foofu yeneen xeet yi fi jiitoon presque xanaa am na leneen lu ñuy dimbali mooy jaamu yàlla yu nekk seen ruq di ñaanal nit ñi ak ñi nga xam ne ñu ngi yor seen kurus di wir la ak ñi nga xam ne foo leen fekk ñu ngi tudd yàlla jàngkatu alquran yi la siy xool amaana tamit liir yi menentaan yi li nga xam ne mooy xasaraat yi amaana tamit mu daal di leen si rus ngir bañ ñoo alal moo ko mi da nga xam ne monte yu ñuy nekk yàlla ñu bàyyi si biir rek mais lépp xam na ko te yàkkamtiwul yàlla nee na loo mënta def si lu bon man loolu du tax ma gaaw laa jëlee loo mënta def si lu baax du tax tamit ma gën a yokk sa dund moom kay ajal rek dig rek lim la appal moom bu jotee baax nga ak bon nga da lay yóbbu kon nañ bàyyiwaat xel bu baax suñ bopp ñu ngi nax suñ bopp seetaane nax nañu façon naxin boo xam ne instant bi booy xool àdduna bi di imaginer di comparer suñ jamono bi ak jamonoy saaba yi da nga naan oto du ko daw ndax ñun nuñ mel si jamono ji si mooy yàlla jéggi na doy yàlla yàlla yërëm ñi te jégal ñi yàlla génne ñi nga xam ne dañoo réer yàlla saxal ñu jóg si seen jóg wasalaamaaleykum wa rahmatullah fi amaanillah وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ñu ngi leen di présenté ki nga xam ne mooy Dramé optique Dramé borom verre yu baax yi ay lunettes yu baax lay jaay lunettes yoo xam ni macha allah boo bëggee sol lu rafet rek ñëwal si moom boo solee lu rafet tamit bëgg mu gën a taaru kaay nga sol si ay beeram boo ko solee rek foo génne di la wax macha allah. am leen dem jënd man de am naa sama saabu. yaa dama leen jënd am naa sama saabu. asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziyaara. tey nag dama leen indaal leen benn xéewal boo xam ne bu riis la lool te mooy lan savon boo xam ni lépp loo xam ne day feeñ si yaramu doomu aadama mu nekk loo xam ni lu doomu aadama bi bëgg mu denc si moom. am nañ saabu boo xam ni moo ko mën a faj te saabu bii nag si Alfala lañ koy produire mu nekk saabu boo xam ni luñ la si wax rek jàppal lii di waga lii di ndoxum si lii di bépp feebaru yaram rek boo xam ni wala ay taas wala ay nu mu tudd sax ndoxum si lépp lay faj du bàyyi dara saabu bi nag yomb na wóor na te garanté na waaye tamit am ko tamit lu yomb la. moo tax yow mi si bëgg 1000 francs rek lay jar numéro baa ngi noonu.